Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. Thought have some concentration, and if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, Head full of flies, so here come the clouds, They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gonna rise in the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal ñi ngi fii nga xam ne tey mooy Mbàkke nekk ci école Njakala gi fekk si nga xam ne mooy bébé Daaru ñëpp xam nañ ne bu ñu tabaski ba moom ñaari fan rek dafa war a pare combat boo xam ne digganteem ak bébé Wolf Salle Confiance daal di koy tëgg bébé Daaru ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla jël si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Mbàkke ak waa Touba yëpp di ñaanal suñu Muntaxa Basiru xalifa général kullu murid mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaanal xalifa Daaru Salaam bi xalifa Mbacke Xewar ak xalifa Daaru Musi bi nga xam ne fa laa yaakaar ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal bi ñu naal seen i maam ñi eggale ko ak jàmm ak salaam. ayca ñëw nañ fi fekk fee entraînement yi tar dafa mel ne instant bi yaa ngi ci forme de. waaw non ñun moom xam nga rek chaque jour dañu entraîné ñun ay athlètes lañ bokku ñoo ñi am combat di jël ay siro ñoom xam nañ li may wax ñun moom. daam ñu am combat dinaa lay. yaa ma gën a xam loolu am na ñoo xam ne ay addu sukar lay jox buñ ngemboo ay sukar lay jox buñ ngemboo. pour ñu xaw a ibbeeku tuuti. waaw dañuy baar mën nga bëgg a ñaaw loola. non yow du ma la ñaawal. yow jigéen bu rafet bi du ma la ñaawal. ayca nan ngay préparé lamb ji ñëpp xam nañ ne Salle Confiance moo ko tëgg ñëpp xam nañ ne muy lamb ju am solo ñoo xam ne mën naa ne la ñëpp ñu ngi koy waajal nan nga koy waajalee. waaw comme ni ñu daan waajalee suñu bés yëpp rek defe naa ñun moom ay gan lañ ci làmb waaye duñ ay gan ci làmb soo déggee wax loolu ñun dañoo yéex a bëre mais yàgg nañ ci làmb parce que dañoo judd ci këru làmb ànd ak ay grand làmb ku ci mën la sunu mag doomu Mbàkke soppe garas booy ñaa xama ak waa équipe bi yëpp ñooñu dañoo nekk xale di leen seetaan tey ñu dem ba màgg ñoom it ñu dooleel ci bépp côté. tey lan ngay pare bis ba ñëpp xam na ne bis boobu warul mën a yomb yàgg bébé Wolf ngeen war ko bëri ngeen doon ñaari ndaw mën naa ne la ci bu dee ci taay dafa mel ne yéen a xaw a tolloo ci njoolaay. waaw bébé Wolf li ma koy préparé mooy comme ni may préparé mbër yëpp rek parce que tamit nekkul sama adversaire yi moo ci gën a diis déedéet moo ci ëpp làmmiñ nag moom moo ci gën a bëri wax mais nekkul moo ci gën a diis. loolu nga jàpp ne moo gën a bëri wax. non moo gën a bëri wax yéen a ngi koy dégg boobu ba léegi làmb ji dinañ coow li benn côté la féete muy kaam. ndax bëggul neexal làmb ji rek. waaw non neexal làmb tamit ngay wax li am quoi parce que maa ngi ko dégg muy sànni ay tranaan damaa daw laa ko Mbàkke laa juddoo fi laa yoroo bu fekkee ménagère bi ñu bokkoon moo tax muy wax moom moo jaay ngorom génn man ma des fa ak sama ngor toog fa làmb dem ba boole ñu loolu kese la mais du leneen. kon yéen a bokkoon ménagère. ñoo bokkoon benn ménagère muy suñu père Diallo Ndiaye j'en profite l'occasion di ko nuyuwaale di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram ak tamit espoir bi am ci mbëri mi yor yëpp rawatina man suñu borom eggale ko ci jàmm ak salaam. te mën nga ñu dellu sil ci li nga entraîné sànq tey gis nañ ne mouvement yi bari na pono bi man bi mu jógee yaakaaroon naa ne doo ko yëkkati nga ne ko càkk mu jóg. non pono yi moo gën a tuuti si li ñu yëkkati sax dëgg yàlla pono yi moo gën a tuuti non entraînement yi moom xam nga dañ cee ànd ak fii ay coach yoo xamante ni parce que équipe dañoo am 4 coach dañoo am coach Omar Biagui waajuram dafa wàññi ko bu yàggul dara
ñu ngi koy ñaan yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe. ayca mi ngi noonu ñëpp xam nañ ne tey ñëw nañ ci équipe bi xumb na ñëpp taxaw nañ gis seen coach bi lim la yan tey ak ki nga xam ne mooy doomu Mbàkke ndax ñëpp xam nañ ne bu ñu ne Mbàkke rek xel yëpp day dem ci moom tey ñi nga xam ne ñoo la ngemb tey bu ne ba bisu làmb ja lan la lay def. waaw loolu dafa may yokk jom yokk moo tamit xadar defaat beneen motivation ci man mooy profiter occasion di ko gërëm spécialement mooy doomu Mbàkke su ma amee combat dootu amati jàmm xam nga 3h du matin 2h du matin 4h du matin man ak moom ci diini man ak moom ci takk gant bi xam nga yor soxna yor njaboot war leen a taxaw xam nga di nuyu aussi suñu ko Tidiane Ndiaye parce que mi ngi dëkk ba Pikine mais fi ne tabaski Mbàkke la koy defee parce que bëgg gi mu bëgg ay problème xam nga Tafa Ndiaye aussi Leyti Diop xam nga Omar Biaye gars yëpp daal coach yëpp parce que ñun yoruñ benn coach quoi coach bu nekk ak la muy def ci yow te fii tamit champion yi fi nekk ku nekk ak la muy def ci yow bu dee soppay galas bu dee bëre du la jaaxal ndax soppay galas mi ngi fi bu dee technique ci biir géew bandi géew du la jaaxal parce que doomu Mbàkke mi ngi fi bu dee poids lourd du la jaaxal parce que Boy Niang mi ngi fi bu dee mbër mu gaaw lees de xama déranger gars yëpp a ngi fi amuñ ci benn côté bu ñu adversaire mën a jaaxalee déedéet amul ci benn côté bu ñuy jaaxalee. ay ca lan ngay wax ki nga war a taseel moom gis na ne mu yóbbante na ay kàddu yu bari nee na yow ragal nga français nga yow tapet nga lim la yóbbante bari na yow lan nga koy wax ndax man bi ma xawee gis taay rek daa mel ne taay xaw nañu méngoo bi des na tuuti. waaw non j'en profite l'occasion xam nga di ko remercier moom parce que man ak moom bokku ñoon chemin bu ñuy dox mais lam moo dem ba boole ñu mooy professeur di nuyuwaale ménagère am Bébé Yékini di sama waay di sama xarit dañuy déggante tout le temps pourtant mi ngi ci combat yëpp dañuy déggante man ak ménagère am tout le temps moom mooy wax rek ak ñi mu àndal yëpp ma mais moom maa ngi moom rek bu nekkee ci géew barki Serigne Saliou mooy féete tànk ginnaaw barki borom daaru musim daa jàpp day xaw nii rek. non day wax rek xam nga tamit caméra team la nga ne ci salle yëkkat sa ñetti 35 kilos toog di wax lu la neex nga wax ko ñun karamu or la ñor mais moom xànjar la yor ñemewul a dóor. kon loolu nga ko yóbbante. non xam nga or sax ñeme ne dóor ndax tëgg bi da koy tëgg ba mu tàlli mais xànjar boo ko dóoree mu tasaaroo. kon daal jàpp nga ne boo ko jubee mu rëy. non loolu wax ju yàqu la sax bilaay wax ju yàqu la wax jooju bëgguma ciy wax sax parce que bëgguma sax maanaam di ci tontu. message bu mu la yóbbante moom moo la non yóbbante nag maam nga faaw nga tontu ko nag. non message boobu amul lu ñu ciy tontu parce que defe naa ko musul jëflanteel ne damay reculer musul am bi may dóor mbës Estade Mbacké di ko dàq boobu blessure laa yóbbaale ci combat bi mbës moo ma laal bi mu simee ko toog sama cumukaay da doon jooy barke Serigne Saliou naa ma kii foo koy jaar man ko ba addu suuf la ma dox ci kawam jàpp ko duma ko daan ko. ayca lan ngay jërëjëf mbokk internet yi ba tey ñi ngi jàkkaarloog doomu Mbàkke muy waaj combat bu am solo boo xam ne salle confiance moo ko tëgg bu ñu tabaskee ba mu am ñaari fan tey ñëw nañ ci entraînement am ñëw nañ ci salle bi gis nañ ne li nga xam ne mooy def na ko dem nañ ci ki nga xam ne mooy bébé Wolf moom salle ba la ñu yóbbu gis nañ li mu yëkkati li mu entraîné yëpp moom it ñëw nañ mu taamu suuf si gis nañ li mu def ci suuf si diggante suuf ak weñ lan mooy différence bi. non différence bari na. différence bari na trop parce que tey la suuf si mën a may ci xol musculation mënu la ko may doon ko mën na la may 50% mais mun la may 100%. kon moo tax nga taamu suuf si. waaw moo tax combat bi xam rek ñu liggéey ci suuf si parce que moom comme mbër la moo xam ne day taxaw ci fële di léewtoo 3 mois ñun duñ def loolu. waaw moom day yooru rek am Njaga Njaay xam nga Njaga Njaay léegi daanaka doxaleetuñ duñ taxaw benn garage dañuy dem mais bu demee ñëw uppercut bi méttee ko fi xaar. ba doo ko may dara. combat bi dama cee gént. gis na li nga def ci box fii de. combat bi dama cee gént Modou Lo Eumeu Sène bu mujj bi. dóor mu 5 comme laa ci gént. kon loolu nga jàpp ne da ngay dóor mu daal. billaay wallaay xam nga mi ngi fawee xelam nee na ay kaña lay gént. xam nga kañ ak bëccëg du gis bu bés baa kaña lay doon ci biir géew bi barki borom daaru. ay ca ba tey mënu ci ñàkk ndax nee naa la seeti mbër dafa neex ndax dañuy ambiance lépp rek ci waajal combat bi ndax nee naa la bis dañu koy jaay li tax nit ñi tey bëgg a dem stade seetaani bébé Daaro wala bébé Wolf ñoom ñoo koy wax ndax tey ji bu ñu ñëwoon rek seral ko mu jeex rek yaakaar naa du jël zaal di ñu fay xaalis ñun di ñu déplacé Touba ba Mbàkke ñu ñëw di leen jël sa dëgg yàlla bu làmb amee rek ñoom dañu ciy def seen xaalis kon day neex yéen ngeen neexal làmb. waaw dañuy neexal làmb ji ni mu waree bu ñëwee danañ tuus mu neex xam nga fecc lu neex ambiance lu neex daan ñibbisi bu neexee yàlla may profiter occasion aussi du nuyu Zal confiance di ko wax ne ko vraiment ku am courage la ku am gëm-gëm la te ku bëgg li muy def la te ku bëgg a jàppale jeunes yi la parce que su ko neexoon tey mu jàppale mu jël mbëri mag yi ndax moo ëpp tur mais tey mi ngi tëgg ci espoir yi ñu koy ñaan tamit moom it espoir bi am ci ñun bëri ñuy tëggal bu bés baa xam nga ñu mobiliser feesal stade bi teel a dem teel a daan teel a ñibbisi bu neexee yàlla. dama ko mos a gis ci doomu Mbàkke benn jour mu ñëw làmb yaakaar naa man maa ngi moom ñoo fa tasee mu ñëw fekk stade bi xumbul waaye moom dafa mer ndax nee na mbër bu ñu ko fay dafa war a feesal làmb. waaw non mbër bu ñu la fay da ngaa war a feesal làmb ñun ku ñu xam-xam ñu ci mobiliser mooy profiter occasion di woo waa Mbàkke gépp di jiital ci woote bi premier homme administratif di DG Sosib SA Gallo Ba maire de la ville de Mbacké
xam nga di ko woo bu baax a baax ci côté mobilisation di nuyu aussi adjoint Abdoulaye Loum di woo waa Mbacke gépp Pa Moustapha Diop Papis xam nga docteur Fall Mbaye di woo Abdou Karim Fall di woo xam nga leader politique yi nekk Mbacke yëpp ay Abdoulaye Lo xam nga maa ngi woo ñëpp di jiital ci woote bi nag ndaw yi ki nga xam ne mooy président ndaw ñëpp di sëñ Mbaye Seck président conseil communal sama góoru bopp la. waaw kooku nitu ñëpp la xam nga di nuyu aussi tamit sunu futur député Roxee Daba Diouf di la Lion di Bawol maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si ak ñëpp ak Père Morane Gueye sama papa xam nga borom Fallou Galas. yéen ak mbër yi da ngeen a mën a lim yaa ngi ci ñaata combat ñaata victoire. man maa ngi ci 4 combats man naa ne 5 combats sax parce que sama combat ko rek waaye dafa abandonné jox ma drapeau bi. waaw 5 combats 5 victoire. maa ngi ci benn defet laa am. mooy lamb ji tojoon Diourbel ñu naan jël am naak amul mais man defet laa ko jàppee. ayca mi ngi noonu moom lañu jàkkaarloo li ñu dese ci waxtu bareetul tey boo amoon li nga xam ne moom ngay yóbbante sa ki nga war a taseel lan ngay waajal li nga xam ne mooy làmb ja ndax nee na bëgg nañu gis bëri Zal boo waxee dane bu taxee mu tase ngeen tase ak drapeau bi nga xam ne moom nga mën bëri xam ngeen ne du drapeau bu ndaw kon yaakaar naa làmb dina am ambiance dina am fecc dina am. non drapeau bi daa ñibbisi rek parce que Touba ak Mbacké benn la te bu leen fàtte ne Bébé Wolf dëkk pour la dëkk sob rek ko dugal ci làmb mais ay dambay mango la waroon di jaay. sob doon ko dugal ci làmb. kon da ngaa jàpp ne yow mi naan dëkkoo fi moom moo fi dëkkul. non man fi laa juddoo fi laa yaroo samay maam ñoo dëkk Bargny Géej maa ngi di nuyu au passage waa Bargny Géej waa Tefes waa Camp Sapeur waa Cuuneen ñoom ñëpp maa ngi di woo di leen nuyu aussi di nuyu woo tamit sama mbokk séeréer yi di woo waa Fatick waa Dioral waa Tataguine xam nga di nuyu waa Jandekunda waa Aynoumane di nuyu waa Dembakali ñëpp maa ngi di woo di leen nuyu waa Sambe xam nga di nuyu waa Ngaraaf waa Ngoy Sila waa Ñiñax Kulim Juum waaw di woo nag koo xamante ni mooy jantal maaraab di Samba Ndour day sonn si ñun di sonn suñu écrit di jël àllam di ko def Saa Touba moom man ak moom ay complice lañ xamante nañ man ak moom. moom drapeau sa combat Saa Touba ngeen war a. borom drapeau moo tax ma ne drapeau bi day ñibbisi du génn kër gi. kon da nga jàpp ne Thiel la war a ñëwaat. non dërëm du génn gaal gi loolu moom waxi dof la ko ne xam ne ni waa Touba ak Mbacké dañoo mën a sot moom daa waa alliance pour la jógee li ma la wax léegi rek mango la waroon a jaay. moom instant bi pour lay solo ndax du yéen ñaar ñëpp ay séeréer la leen war a ngemb. non man mooy doomu séeréer la. waaw moom doomu séeréer la man doomu lébu laa te léboog séeréer def naa sorewuñ man nag wax dëgg yàlla ñu ëpp ci ñi may ngemb ay séeréer leen te nuyu tamit waa Daara Jolof ku ci mel Alaaji Polom maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga parce que day sonn ci suñu bés lool xam nga ku lim juum di nuyu sama mbokki waa Guinée Bissau ku ci mel Kaaw Thierno Diallo jand waa bari xam nga di nuyu ñëpp daal ku lim juum Alpha Ba Ardo ñoom ñëpp maa ngi di woo di leen nuyu. ayco mbër waxtu wi ñu cërale woon dafa mel ne jeex na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di kontaan lu tax mënagul jeex na damaa war a woo waa Mbacké te damaa bëgg bala maa yaa ngi woote sànq non xaaral non pourtant xaajugut sax dictionnaire laa fi teg war leen a woo mais bala maa eggale damay jox suñu coach Tidiane Ndiaye mi nga xam ne dafa bàyyi léppam du ñu jàppale te ñun yurul luñ ko fay yàlla borom mbaar mi rek moo am fayam yàlla na ko yàlla fay ko ci njabootam suñu coach Tidiane dama la koy bàyyi nga wax ak moom. ana Tidiane Tidiane ñu ngi lay nuyu moom dafa wax ba pare indil ma coach ne coach moom it dafa war a coach dugal nii tournel dugal ma say tànk nii nga jàkkaarloog sama caméraman coach dafa mel ne mbër pare na de ñu ngi lay nuyu. waaw pare na fépp. pare na liggéey na de. dem na fu mu war a dem liggéey na lu mu war a liggéey te soo xoolee sax actuellement dañoo wàññi liggéey bi yëpp parce que su combat la ñu jëm mais tey suba rek liggéey nañu ngoon gi dañuy liggéey na liggéey yi tar fu mu toll nii mental bi baax na moral bi baax na physique bi baax na. nga jàpp ne làmb ji mu yokk poids moo gën ci moom mu wàññi poids ndax gis nañ ne dafa mel ne ki muy taseel moo gën a poids am gën a wàññeeku. xam nga dijj dëgër ko gën te yaakaar naa leen seet kenn du ko ngëpp te guy kenn du ko def matt mu ngi liggéey boo xam ne yaakaar naa suñu duggee si biir suñu jàppantee dina ko yëg te Bébé Wolf xam naa ko sama booy la te xam naa lu muy bëre bu baax. waaw Bébé Wolf jaar na say loxo. non jaarul sama loxo sama booy la dañuy daje stade di waxtaan ñoo bokk groupe WhatsApp di waxtaan. ñoom ñaar lan nga leen di dénk ndax bu ñu nee coach rek yow seen kilifa nga ñoom ñëpp lan nga leen di dénk bu bis baa ndax mbër dafa war a neexal làmb. waaw xam nga làmb da ngay ñëw làmb lépp yar la làmb du histoire man fii discipline moo fiy daw gis nga ma ak booy yi man lu ndaw doo ko def fii amul saaga ndey amul yuux sa morom fii jàppale la fii ku si gën a ndaw sax yar la booy yi sax duñu saaga suñu demee làmb dañuy ñaax supporters yi sax dañuy toog wax ak ñoom ne leen suñu àndee discipline la nañ ko bëree su ngor su fulla su fayda parce que kii su daanee lu muy yóbbu seen kër la koy yóbbu de victoire bi fa la koy yóbbu de tey promoteur bi daf leen fay kon combat bi warul yàqu te ñun suñu ñëwee ànd nañ yar boo xam ne suñu cummikaay dañu am fu ñu ko teg amul histoire amul xeex amul dara foofu lañ ko jox parce que làmb du tekk la day boole te moom ak Bébé Wolf ëllëg dañuy daje di waxtaan te Bébé Wolf tey jii su ma gisoon may seen daf may jox ñaar loxo na ma kës maa ngi lay ziar kon man maa leen njaboote kon bëri bi dañ koy teg si yoon
tey mais su may ñaanal moom di entraînement su ma sañoon sama mbër da koy laal mu daan te su neexee yàlla si kàttanu suñu borom lu ñu entraîné ñoo ngi ñaan yàlla may ñu ndam. yaa nga ko lu diis de man damaa mujj sax tiit ma bi mu mujj di entraîné. waaw mais noonu lay demee fii lépp ambiance la ak xadar ak discipline parce que fii suñu entraînement lépp dañ koy teg si yoon entraînement yi dañ ko wàññi mais gënoon a métti dañ ko wàññi fu mu toll nii dañuy raay nii rek parce que combat su lu muy gën a dem ngay gën a wàññi entraînement yi di gën a defar mental yi di gën a defar moral yi fa la ñu toll te Bébé Wolf dugg na suñu écrit génn fa dugg fa suñu écrit génn fa war fa duggaat. kon dugg bi daal du yomb. non lu ñuy liggéey nañ ko mais fulla beeg fayda bi si mbër bi la te xam naa ne ku am fulla la ku am jom la te xam na lu mu fi bàyyi xam na ñu muy àndal waaw di ziar sama kës kii mooy deuxième kës bi Tafa Ndiaye di ziar tamit doomu Mbacke gis nga moom ak buubu Cesk li ñu jot a bëre moo lay wan ne fii ak ay booy ñaa moo lay wan ne ba écrit bi du écrit caaxaan fii ay mbër yu mag ñoo fi nekk mbër yoo xam ne fu ñu taxaw bëre nga xam ne ñii ay mbërëntaan lañu du ñu bàyyi lu mu metti rek dañuy dem. waaw jaajëf merci. ay co mbër adi ñaata la. am na ñu ne ma naa la laaj ñii nee na dangaa wàññi say at nag am na ñu ma ko dégg de voilà am na fu ma ko jot a dégg. non adi moom daanaka du ma si mën a wax sax. parce que tey ñu naan damaa wàññi samay at ñu ne ci làmb ji xam nañ man maay kan xam nañ fan laa nekk. dégg naa ay 18 ans ngay wax ak it. non ëppal naa 18 ans mais wax dëgg yàlla moom du ma mag daal ci seen biir man li ma leer ba leer Bébé Wolf moo ma mag barke Serigne Saliou Mbacke. lu tax na mu wax waa Adi. non dara dama ko du wax rek dama koy fàtte sax man samay at. waaw xelum xale moo dañagul ci man su ma màggee xëy dinaa ko jàpp. ay ca mbër ñu ngi lay jaajëfal. waaw non mën a góomaa jaajëfal ndax foog ma woo xam nga ku ci mel ne docteur Gaye. tey mbër ak seen woote. waaw di woo tamit Mour Niass jaaykatu or dafa dem mu lay jaay or borom Touba 28. xam naa waaw man damaa bëgg or nag Mour kon faaw. xam naa la jamaa noir nga jamaa noir or a koy sañse. waaw Mour Niass xam nga borom Touba 28 di woo ñëpp nag sama mbokki Baye Daaru yëpp maa ngi di woo mais nag dama bëgg a recadrer wu tuuti ci Bébé Wolf li mu wax dama dégg mu wax ne borom Jakarta ay undu lañ borom Jakarta du ñuy undu borom dawa ko sere du ñuy undu ay Baye Fall la ñu nangoo liggéey la ñu fas jom undu mooy ko bëggul dara ci boppam est-ce que yaa may dégg undu mooy ko bëggul dara borom Jakarta ay Baye Fall lañ ay ñu nangoo liggéey lañ ay noble lañ duñu ay undu dawa ko sere duñu ay undu parce que tey borom bitigu mbagg boo gis xol ba boo ko ubbee ab magasin nga cay fekk kon nañ bàyyi yéeg di wax yenn termes yoo xamante ne. engagé la da nga jàpp dafa vulgaire. waaw dafay récupéré wu ci population parce que tamit ay xale lañ mais gis nga ñi ñëpp tey taxaw duñu xool ku ci jug da ngay àbb sa yaay téléphone di seetaan vidéo bi kon dañoo war a wax chaque jour loo xam ne lu exemplaire la ci dëkk bi waruñu wax heure bu ñu waxee rek jàpp gémmi non dañoo war a heure suñu waxee ñu jël ci luñ jariñoo donte que nag ay doomu aadama lañ matul léeg-léeg tamit ñu wax luñ juumee may woo chauffeur Jakarta yëpp di ko jëkkee ci arrêt robinet bi arrêt raay ba arrêt pour bu bees arrêt bundu cinéma arrêt marché arrêt Mbacke xewar arrêt Santhie arrêt ñetti mbaar arrêt jaakay Tidiane di jaajëfal waa Mbacke gépp na ku lim juum ku ma woowul it xamal ne jumte moo ma jàpp Mbaye Babacar Sy borom mouvement daar daar ak waa mouvement daar daar ak mouvement Mbacke ñor Tafa Kama ñoom ñëpp maa ngi di woo ku lim juum Grand Njagañang hôtel waaw jili cuun Baye Daaru suñu waa kër ñëpp xam nga mbayang fay sama lakkal moom laay bàyyi sama place chaque jour mu may xaar pendelo ak di sant nag sama patron am di fall borom boulangerie dende kooku su ma amee combat day yëkkati ay 200 000 dama jox ba damay mujjee teganteeg moom bët ba combat bi jàll ma koy sant bu baax Bébé Wolf li ma koy wax moom bëriwul daa taamu di yoor ngir yàlla nañ bëggal amateurs yi ñu samp jaak taxaw dóorante loolu laa koy ñaan waaw mais xam naa du ko def ndax Bébé Yékini mi ko ni sax du ko def da nga jàpp ne day daw. non bu sampee jaag la beneen defoon ménage dërëm laa koy def beneen de parcelle da koy dóor ba muy wëndeelu dama koy dóor ba muy wëndeelu. jaajëf waay di nuyu tamit waa Sénégal bi di leen ñaanal tey lii yàlla dem ba doon télé bu mag waa Mbacke waa Touba bi di ci gis seen bopp ndax tamit c'est pas facile nga nekk jigéen nekk ci milieu bi xam nga dóor sa waar di ñaan yàlla na la yàlla sàmm cool dana bari yoon dana métti gudd na sori na mais da ngay jàpp te bàyyi di xam nga sa caméraman bi waaw sëñ Saawi moom sama tooma la man sëñ Saawi laa tudd nëbb ma ko ak Moussa moom borom baax la moom daa ma ab bàyyilaat la ci def waaw di leen ñaanal jàmm ak tawféex di nuyu seen internet yëpp nag ay coo jërëjëf mbokki internet di ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal nee naa leen bu ñu tabaskee ba mu am ñaari fan la na ñëpp tasee fi nga xam ne mooy Diourbel du yomb bëri dina am bàkku dina am ambiance dina am lépp dina. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.